jërë ngeen jëf mbokk yi nga xamante ni yéen a ngi ànd ak GGB di leen wax ngeen gën a abonné bu baax te xam ne seen mbégte mooy suñu yitte mbokk yi nag tey jii ñëwaat nañ si seen numéro bu njëkk si at mu bees mi di ñaan yàlla defal leen si jàmm ak sutura xam ngeen niñ ko daan doxalee fii si GGB seen xalaat di si ànd ak yéen tey nag dañoo ñëw fii si studio bi fas yéene see seq ak waxtaan askan wi muy seen émission bu mag boobu di seen xalaat ñu ànd si nag ak Souhaïbou Diop nag mu ngi studio 2 dañuy dem fekk ko fa nuyu ko waxtaan ak moom après bu ñu ñëwee seq ak moom waxtaan wala bu seq ak askan wi waxtaan ci biir émission bu mag bi Souhaïbou maa ngi lay nuyu si émission bu mag bi di seen xalaat. maa ngi lay fay Baye Assane Mesere. noo fanaane. maa ngi sant yàlla mu ñëw moytu tey bëgg lu baax. est-ce que naka at mu bees mi. waaw at mu bees mi comme niñ ko waxee woon rek Baye Assane dugg ci ak jàmm ak salaam. ak programme boo xam ni niñ ko tegee ñaan yàlla mu may ñu ak ndëgër laay. ba génn ci ak jàmm incha allah ndax loo gis rek góorgóorlu la. te comme dañoo commencé woon ci ay audio. donte ni maa ngi gis sax leen ci ay commentaire di leen gërëm bu baax. ñuy wax ni Souhaïbou yéen a ngi wàcc seen yoon ndax dañu leen a xamee woon ci ay audio. mais defe naa ne man ak ñi may seetaan ak yow kenn ku nekk ñaan nga yàlla di yéeg. yéeg gi nag du yem ci ay audio rek ak dialogue bi mais bëgg nañ di def leneen loo xam ne dafay xaw a différent ak li ñu doon def. te defe naa ne ñoom ñi ñuy seetaan loolu la ñuy yéene mooy ñu am ak yokkute. ci loolu la ñu nekk moo tax seen xalaat dañ ko daan am par audio. léegi nag defe naa ni daal li ngay def mooy ñëw ci studio bi présenter émission bi. dalal ci koo ci dalal moo xam man la moo xam koy jël téléphone la moo xam daal waaye yow yaa koy def. ku la ci neex dalal. waaw kay jërëjëf Souhaïbou Diop comme ni mu leen ko waxee léegi gépp kilifa goo xamante ni yaa ngi ci réew mi fas yéene laa fekk fa nga nekk dalal la waxtaan ak yow ci biir réew mi waaw Souhaïbou si mbirum audio yooyu noonu lu tax déggatuñ audio yi si yu bari yooyu noonu. waaw audio yi am daf ci am yoo xam ni dañuy réclamer mbiru affaire droit d'auteur. maanaam loo xam ne daal daf lay gàllankoor sa digganteeg YouTube. am na ci yoo xam ne nag am nañ ko te mën nañ koo liggéey sans ay droit d'auteur loolu ñu ngi ci dinañ ko indiwaat ci yeneen anam. ndax dafa bari ay kilifa yoo xam ne ci loolu la ñu soppee woon am ñoo xam ne ci loolu la ñu bëggee woon te loolu duñ ko bàyyi. waaye nag ñi ngi ci daal am na loo xam ne dafa laal mbiru droit d'auteur. te nag ñun lépp loo xam ne boroom daf koo sécuriser ni bëggul kenn ku ko laal. ñun duñu ko laal. jërëjëf loolu moomu ba fa lañ wax. waaw Souhaïbou nag liñ bëgg a waxtaanee tey jii mooy ki nga xamante ni mooy ministre bi ñu dénk wàllum yoon dafa saytu ni am na xaalis boo xamante ni ñu dëkkul ci réew mi ñu ngi koy dugal ci biir réew mi mu taxaw nag ni loolu moom na dakk te du fi amee. bari na sax yoo xamante ni ñu ngi bitim réew jox nañ leen kàddu xamal nañ ni ñu dëkkul ci am réew loi bi li mu wax ñu dëkkul ci am réew waruñu fay dugal ab xaalis ndax mën naa jur yeneen waaye ñoom si réew mi lañ dëkk niñ koy defee si daayira yi di ko defee si neneen noonu lañ koy defee pour jàppale Ousmane Sonko si diir bu ndaw wala si benn fan ñu dajale ay millions yu bari daal mu naqari ministre bi bañ ne loi bi da koy teree loo gisee loolu. waaw li ma bëgg a laaj njëkk mooy ban ministre moo ko wax ministre de l'intérieur la. waaw xam nga ministre de l'intérieur bi Assane dafa am loo xam ne moom nga ci waxoon. te mu mat a bàyyee xel muy ministre de l'intérieur bi dafay doog a ñëw te dafa mel ni xamul li xew. loolu laa comprendre mais su fekkoon ne xam na li xew. dina xam ne waayam ji sax li ko fi teg ñi ci bitim réew ci lañ bokk. parce que Assane amul benn président bu toog fii ci Sénégal boo xam ne yow say moyen bopp rek moo la fi teg. am nga ay partenaires yu nekk bitim réew. am nga ñu lay jàppale am nga ñoo xam ne ñu ngi lay dimbali ci wàllu xaalis wala ak leneen ak leneen. ku xam suñu président yi ak ni ñu doon liggéeyee xam ni. bitim réew moo leen doon dimbali. président Sall bi mu ñëwee la xëccaat tubaab bi comme ni leen maître Abdoulaye Wade xawoon na bàyyi ndax jàppoon na ni li mu soxla dëgg naar yi ñoo ko doon jox. alors bi président Sall ñëwee nag daal di xëccaat li nga xam ne mooy tubaab bi teg fi. loolu nag bu fekkee ni ministre bi xam na loolu xam ni Sénégal mënta dem sans suñu njiit yi jël seen i pot dem yalwaani wala jël suñu seen i pot dem lebi. wala jël seen i mallette dem lebi su fekkoon xamoon na loolu comprendre na loolu. kon du waxee nii mu waxee. li ma ci rusloo nag mooy bu ñu demee ba ñu ay doomi Sénégal ñooy dajale xaalis. xam nga tey man xaw ma lu ko tax a jóg. mais bu ñu gisee tey ku mel ni Ousmane Sonko ay ndawam. ay militant am. ñu ni ñun kat suñu leader. mbooleem fu mu jëm. mbooleem politique bu muy def mbooleem lu muy yëngu-yëngu bu muy def ñun ñoo koy financé. ñun ñoo koy joxe. léegi bu dee loolu dafa am xëy na peut-être luñ ci ragal. ñoom xaalis bi dugg ci biir réew mi. ci seen ay waaw lay jaar maanaam dara mënu fee dugg te ñoom xamuñu ko nañ ko saytu ba xam ndax xaalis bu baax laak bu baaxul la bu bon laak bu ñu war a seet laak. mais daal jàpp ma ni doomu Sénégal nekk na bitim réew am xaalis bu mu dajalee ngir jox ko Souhaïbou wala Assane wala Sandiogou wala ku mu doon. ministre bi wala président ni loolu dañ koy dakka loolu mënul nekk. bu fekkee ni loolu mën na nekk rek. kon nañu arrêté ñoom it seen yalwaan geeg seen leb gu bari gi ñuy def bitim réew. parce que xaalis boobu moo gën a dangereux. xaalis bi ñuy lebee ji bitim réew ngir Sénégal te président Sall wax na ko ci kiyam bi passé discours bi. nee na xaalis bi ñuy lebee ji bitim réew. ci la ñuy defee yenn travaux yi ci la ñuy defee yenn nangam yi ci la ñuy liggéey waaye léegi bu loolu mënee am kay te xaalis boobu di ànd ak ay loi ak ay yenn mbir yu kenn xamul. bu doomi Sénégal yi mënee dajale seen xaalis ñëw financé Assane Mesere ni ko kaay liggéeyal ñu Sénégal loolu kan moo ci mën dara. mais est-ce que titre affaire terroriste daal di si rax quoi.
est-ce que. tiitu affaire terroriste rax si biir xaalis boobu. waaw ndax moom lañ tiit nee nañ loolu da si am daal. waaw loolu Sénégal ñàkkeewul kaaraange noonu Assane ñun dañoo am kaaraange gu doy Sénégal. est-ce que am kaaraange gi taxut. waaw non ñu bañ loolu. xam nga ñun dañoo wax ni dañoo am kaaraange bay may ñeneen kaaraange. xam nga loolu la ñu wax. tey boo xoolee Gambie gii ñu jege am na ay suñu soldats yu fa nekk ci wàllu kaaraange gu leen di dimbali. gis nga bi Barrow bëggee toog suñu Sénégal bokk na ci ñi ko dimbali ci wàllu kaaraange. léegi bu ñu demee ba am kaaraange googu nag Sénégal tollatul foo xam dañ ñaan am na ay terroristes yu dugal xaalis ci réew mi te xamuñu ko. man gëm naa ne suñu armée bi. yaafus goo xam dañuy toog xaalis bu mel noonu di dugg ci réew mi ay terroristes di ko fi dugal tollatuñ foofu Assane Mesere. affaire terrorisme nañ ko génne suñu bopp yi tubaab bi ñooñu ko bëgg a forcer. mais terrorisme amul Sénégal Baye Assane te gaw ma ni loolu dina fi am. am na solo Sénégal amul lu tax terrorisme mën fee dugg. am na solo Sohibou bu Diop seen xalaat nag di émission bu am solo loo xamante ni dinañ si wax ñun suñu xalaat waaye dinañ génn dem si askan wi. laaj leen lan mooy seen xalaat si li ñuy waxtaane tey jii. Sohibou bi li ñuy waxtaane tey jii nag ki ñu koy may di Baye Cheikh Fall. Serigne Cheikh Fall. waaw Serigne Cheikh Fall. mel na ma xamoon. waaw Serigne Cheikh Fall mooy di may émission seen xalaat. fas yéene si ànd ak ñun ngeen def si ñaan bu baax a baax nag Serigne Cheikh Fall nag di nitu yàlla koo xamante ni macha allah liggéey bi muy def lu mu mën la lu mu maîtriser la yéen ñu xam CCB ba muy doog a door ngeen ànd ak moom xam ngeen ni Baye Cheikh Fall ngeen doon àndal Baye Cheikh Fall nag dafa am si yu mu nekkoon ñëwaat na si beneen doxalin loolu tubaab naan il faut reculer pour mieux sauter moom moo am si Baye Cheikh Fall ñu fas yéene si ànd ak moom Sohibou xam nga Baye Cheikh Fall. waaw Baye Cheikh Fall xam naa ko sama xarit la. ñi nga xamante woon depuis rajo Soppi FM. boobu fa laa nekkoon doon liggéey mu am ku mu doon àndal ci wàllum liggéey. waaye li ma booleeg moom dañoo xaw a bokk ay jikko yu bëree bëri parce que dama gis Baye Cheikh tàqale kook ay sëriñ yu bëree bëri ndax mbirum caay-caay ak luubal. loolu taxoon na li taxoon ma ñeme ko. mu ñëwaat nag ak mbir yoo xam ni. itamit dafa soxal sénégalais yi. ñu fàttali ni Baye Assane produit boobu nga xam ne suñu waa ji mi suñu technicien bi mi ngi ñu koy wan. bii nii waa te di nga ci ñëw. waaw Assane Baye Cheikh Fall dafa ñëw pour xale coow yi am ci kër yi la Baye Cheikh Fall pare pour mu jeex nee na damaa bëgg mu jeex bi nga ko laajee nu may def ba mu jeex Baye Cheikh Fall ne la produit bii daal bépp góor boo xam ne da ngaa am sexe bu ndaw moo xam sexe bu dellu wala sa jabar di la xeebal sa bos comme ni muy amee ci kër yi ba muy tas produit bii daal pare na pour tàqale góor ñi ak sexe bu tuuti ak néew kattan ak gaaw a yegg fa nga jëm ak yeneen yoo xam ni ay ñaan yàlla ak yeneen yoo xam ne Assane defe naa xam nga ko yoo xam ni mi ngi ci biir te defe naa dinañ ci gën a dugg waaw dina si gën a dugg Sohibou ndax Baye Cheikh Fall dama ko wax ma ne ko ñun de CCB mu ni CCB maa ko sanc kon lépp lu fay jaar xam naa ko te it lépp lu ma siy def boo bëggee dinaa la jox nga isin ba mu baax waaw nga doog a jaay waaw sëriñ ñu ko ñemee bariwul de kaay isin waaw isin naa la jox nga isin wala nga boo gisee ku mu dal jox na la benn isin nga wala jox na la benn non isin gu ma mais bentoo dinaa isin incha allah bu ma demee fële sa dëkk bu sell ba maa ngi nuyu sëriñ sépp Sohibou di profité sëriñ Mountakha dafa joxe ndigal ñu jàng kaamil suba ñaan jàmm si réew mi ñaanal ñi nga xam ne ñooy abonnement yu CCB yëpp neen wax ngeen gën a abonné bu baax a baax kon Sohibou dañuy dem dugg si waxtaan wi ki leen koy may di Baye Cheikh Fall mi ngi noonu di affiché ci waaw numéro yaa ngi noonu balaa yàgg incha allah publicité bi dina ñëw ñu ànd ak Baye Cheikh Fall tey jii nag mooma fii ma sol si sax moo ma sañseel d'accord waaw sañse bi Baye Cheikh Fall muy listixaar muy wàllu kurus muy lu mu doon daal dawal seeti Baye Cheikh Fall waaw kon ñu ànd ak gars yi ay ca Baye seen xalaat te ñëw Sohibou ay ca jërëjëf di indi nag sama jàngat si li nga xam ne xew na fi si communiqué bi nga xamante ni le ministre de l'Intérieur Antoine Félix Abdoulaye Diome def na ko mu génnee communiqué bi nga xamante ni dafay rappeler carrément ni parti politique yi tëddee ak ni ñuy war a doxee waaw may ñëw rek di ñaawlu communiqué bi parce que damaa jàpp ne c'est incongru mooy dafa très mal placé waaw te fi ma koy teg nag fu yomb la fu simple la rek muy que ni si cas bii nii ñu nekk di wax muy parti bi nga xam ne moom la ñuy tuddee Pastef ay levée de fonds yi mu def pour développer ses activités man de dama jàpp ne ni que Pastef dafa nekk en adéquation avec la loi ba pare nag defaale beneen affaire sax muy topp esprit wu loi bi parce que su ñuy wax loi tam nañu seet esprit wu loi bi lan la woon njeextalu loi ba lan la woon mooy pour parti politique yi mun financer seen bopp te dañoo jàpp nag ne ni que Pastef jalgatiwu ko ci benn anam ci ni ko loi bi bindee parce que
pour defar seen activité bopp lañu ne seen ay membres ak seen ay sympathisants bëgg nañ xaalis lu waay am lu waay mën. nañu jàpp ne tamit ay partisans wu Pastef ay sympathisants wu Pastef ay sénégalais lañ, c'est des nationaux. damay teg tànk bu baax ci mot nationaux boobu noonu parce que loi bi da leen tudd. donc nag ma jàpp ne ni que sénégalais bi nekk France, sénégalais bi nekk Amérique, Canada ak fépp fu mu munti nekk sénégalais la. bi ñu demee ba nangul leen fa ñu nekk ñu fay voter reconnaître nañ ne ni sénégalais la. bi ñu demee ba di leen tànnaloo ay député yu leen di représenter donc ay sénégalais lañ. sénégalais nag moom am nga droit nekk parti politique bu la neex, am nga droit cotiser ci sa parti, am nga droit jël ba sa kër may ko sa parti, am nga droit sax abale sa alal tam sa parti. yii yëpp droit la yoo xamante ni yoon bi moo la ko may te yoon bee ko may Pastef utiliser ko. damaa yaakaar ne nag communiqué bii nii xoqatal rek la. te nag mu am benn jurisprudence bu ci nekk muy les Sénégalais de la diaspora en 2012 fay nañ caution wu Macky Sall, cotiser nañ pour fayal Macky Sall caution pour mu nekk candidat. donc nag pour gàttal rek damaa yaakaar ne xoqatal la rek xoqatal la parce que lan la nag Pastef mi ngi def li nga xamante ni par exemple ñoom jaaxal na leen wala jommal na leen si benn fan nga yëkk si téeméer ak ñaar fukk ak juróomi million donc peut-être jaaxal na leen moo tax ñuy jéem a xoqatal mais ni ñu jàngee yoon noonu la sénégalais yëpp jàng yoon te yoon bi moom daf fi nekk pour sénégalais yëpp donc nañ ko appliquer pour sénégalais yëpp ak niñ ko waxee. cotisation boobu nga xamante ni am na ca Sénégal loolu dañ ko interdit képp koo xamante ni rek parti politique nga te nekk sa Sénégal dañ la ko interdit. c'est pas que ministre de l'intérieur dafa génn rek def communication jëmale ci Ousmane Sonko, déedéet képp koo xamante ni rek yor nga parti politique loi bi dalaa tënk. lenn nag moo ci nekk ñoom ñu yor parti politique ku ci nekk xam nga loi bi ndax jàng nañ article yépp. ki nga xamante ni nag moom moo ko xamul muy sunu genre gi peut-être ñun duñu xam loi bi bala ñu koo xam mooy nit ki def bu ko defee loi bi daal di ñëw nag dal sa kaw nit ñi commencé wax. xam nga xaalis buy dugg ci am réew dañ ko war a contrôler te booy xool démb ci 8 heures de temps am na xaalis bu dugg biir Sénégal boo xamante ni dañ ni Sénégal dafa néew doole dañ ni nit ñi sonn nan nit ñi amuñu dara. nga féete diaspora toog lu toll ci 8 mois 2020 bi ñi ci liggéey bëriwul gars yi ay aide lañ doon dundee. léegi ci kaw loolu bu nu tijjee benn antenne ne dañ soxla xaalis ci temps nga gis xaalis bi dugg yëpp démb mu doon benn fonds boo xamante ni c'est énorme c'est dépassé dafa dem ba nekk ci kaw tool bi loolu nan lañ koy contrôler xaalis buy dugg ci am réew mu demee noonu dafa war a jaar fi nga xamante ni ñooy saytu xaalis bi ñu xool xaalis bi ndax am na ñoo xamante ni ñu bari ñu ngi bitim réew yor nañuy xaalis yoo xamante ni dafa lëndëm ci yu mel nii la ñuy occasionné wu dugal ko buñ ko dugalee nag mënatoo ko contrôler ndax xaalis fan lay jaar Western Union wala MoneyGram wala Wave wala ñoom seen compte ak ku mënti doon xaalis boobu nan la ko gouvernement di contrôler pour xam ndax xaalis bu légal la am du xaalis bu légal. ba tey blanchissement d'argent bari ci àdduna bi moo gën a garaaw luy gis xeeti drogue yi ngay gis ni sax blanchissement d'argent moo ko gën a garaaw ndax pour ñu xamul blanchissement d'argent par exemple man lu may wax dama ko jëlee ci sama côté man mën naa yor tey jii benn 10 millions boo xamante dama ko war a déclarer te déclarer wu ma ko te su ma ko déclarer gouvernement xam na ni man yënguwuma ci dara dina ma yow fan nga jëlee 10 millions yi léegi ni may def mooy gis benn waay bu dem gagné benn billet loterie ci noonu laa ko mën a indee mel ni loterie nationale mu gagné ci benn 2 millions
ma dégg waa jooju ma ñëw ba ci moom daal ni ko dama bëggoon nga jaay ma sa billet bi à 4 millions waa ji ni ko ok daal di koy jox billet bi moom léegi 2 millions yi day dem retirer ko moom mi nga xamante ne mooy def blanchiment d'argent yow léegi ñu jox la sa 4 millions sa 4 millions nag nan ngay def ak moom fan ngay jaar ba génne ko day des say loxo loolu mooy blanchiment d'argent léegi ci yu mel nii nag dafa bëri ñoo xam ne dañ ciy occasionné wu di ci dugal bu ko defee ki nga xamante ni moom mooy chef de parti bi moom lijjantiwul moom objectif am mooy dajale xaalis daal def benn campagne am wala mu def tournée nationale am mais loolu mën na ko gàllankoor ëllëg mën na ko gàllankoor ndax réew mi boo ko bëggee yor ak ku mënti doon da ngay dem ak say propres moyens mais boo bëggee ni damay dem ci doole nit ñi laay jël pour dem campagne wala ma liggéey bu ëllëgee mën na la indil problème parce que sénégalais moom la yàlla binde noonu lu mu la jox rek mu ngay xool ca kanam te man je me dis que ni nit ku nekk tey li ngay utal sa bopp yaa ko war a liggéeyal sa bopp mais pas ay nit ndax bu ëllëgee bis bu la yàlla joxee réew ma yow moom mënoo wax sénégalais lu leen saf loolu wax ñu ne yow mii ñoo la dajale woon nga dem loolu lu jar a bàyyi xel la lii nag avis la ak waxtaan ouverte képp koo xamante ne am nga ci xalaat mën nga ko dugal wax ñu teg lépp nag ci respecter suñu njiitu réew yi respecter suñuy opposants yi respecter tamit auditeurs yi ak auditrices yi ndax lu bëri da nga koy gis ba tax nit ñi sax bëggatul joxe seen avis ndax da ngay joxe sa avis am ku jóge fële jàngul wala lijjantiwul wala xamul day dégg rek commencé di wax ay wax yu doy waar te Ousmane Sonko sénégalais la Madické Niang sénégalais la Issa Sall sénégalais la Macky Sall sénégalais la Idrissa Seck sénégalais la ñun ñi leen di déglu ay sénégalais lañ yaakaar naa daal ndimbal bi gën a wóor ci àdduna ndimbal bi gën a wóor boo bëggee dimbali sa nit sa carte électeur mooy dimbal bi gën a wóor mais du xam. rahmatullah Baye Assane ziar naa la waaw nemmeeku tuur ci gàttal moo ko bëgg expliquer ay 15 heures ci ginnaaw waa parti Pastef dañoo waxoon dañuy di collecter ay fonds mais nag partisan Pastef yëpp ak sympathisant parti Pastef yëpp militant Pastef yëpp dans le monde en fait comme ni ñu ko waxee Italie France États-Unis Asie Sénégal ñi fa nekk ñëpp parti yi ñu collecté ay fonds dajale ko pour le 2 ci gàttal lañ doon toj kees yi en direct dëkk bu nekk ñu wax la ñaata dajale ci xaalis boobu pour Sonko waa def tour du Sénégal la dem ci régions yi département yi ba ci village yi pour nemmeeku askan wi dem ba ci askan wi wax ak ñoom wax leen programme am saafonte ak ñoom waxtaan ak ñoom ci programme mu Pastef waaye tamit xaalis bi mu fay demee daf ko fas yéene amee ci lu leer waaw ci ay cotisation ci nit ñi dañuy joxe kenn ku ci nekk joxe tuuti la mu am ñu dajale ko boole ko keroog le 2 nag dañ ko def en direct TV pour kenn ku nekk génne li nga am ñu teg ko ci table ñu ne léegi li lañ am xam naa affaire boobu nag moo yëngal gars yi ndax xaalis ba xaw naa takku na lool. voilà boo xoolee France rek joxe na plus de 20 millions Italie joxe na plus de 16 millions xaalis bari na exemple mais nag xaalis du Italie du Europe rek Sénégal ak fépp la mais affaire yi nag ñoom xam naa ne dëgg ñu doon suivre affaire yi bi ñu ko suivre ba gis affaire yi. ndax Baye Assane dafa am lu am solo loo xamante bi boo nekkee ci am réew da ngaa war a fexe pour xam ko doon ko ñun suñu ay njiitu réew duñ ñu ko xamal waaye yow si jëmmi bopp yaa war a fexe ba gëstu. lan mooy yoonu réew ma ak réew ma yan loolu waa moom moo ko tënk pour nga jim caa tënk ngir nga xam fi ngay teg sa tànk fan la ndax yaakaar naa bu ñu delloo suñu yoonu réew suñu constitution réew la parti politique Sénégal daf koy tere buy laaj dagaan baatu réew mi mu wuti ay financement ci ay bailleurs de fonds yoo xamante bi ña koy financé dëkkuñ ci réew ma loolu suñu yoonu réew daf koy tere loolu nag dafay aajowu nit ñi xam ko donc nag ñun respecté wuñ ko ndax dañ koy def ndax chaque instant chaque heure bu élection passé nga dégg ñu naan diw koy jàppale diw koy financé diw réew sàngam koy financé lu bëree bëri da nga koy dégg mu mel nag suñu réew moom respecté li nga xamante bi mooy yoonu réew mi moom moo fi problème waaw respecté li nga xam ne mooy yoonu réew moom vraiment dafay nekk problème ba nga xamante bi maanaam dafa jéggi sax dayoo vraiment waaw suñu yoonu réew moom vraiment respecté wuñ ko normal daal ba tax na nag réew mi moom dafa pëcc xoo ci côté bu nekk te ñi woote ay droit ak loi dañoo war di
taxaw ci média yi di wax ci télé yi di wax ci rajo yi wax lan mooy tënk yoonu réew mi ba kenn ki ci nekk xam ko ñu bind ko ci nasaraan bind ko ci arab bind ko ci alko bind ko ci yëpp ba ñëpp mën ko xam di leen ko wax ci làkku pulaar di leen ko wax ci làkku soose di leen ko wax làkku bambar parce que mënoo jiitee Baye Assane daayira yi fii nit ki am na sañ-sañ bokk ci daayira am carte membre daayira bi cotisation bu ñu laaj mu def ko moo xam mu cotiser milliard Baye Assane ñaata jumaa lañ fi tabax milliards yi jóge ci milliards yi tabax ak jumaa yooyu fan la jógee Baye Assane nit ki am na sañ-sañ bokk ci association sportive nit ñi am na sañ-sañ bokk ci parti politique Baye Assane parti ba ñuy laaj cotisation ku nekk am na sañ-sañ bokk ca parti ba cotiser ku ca bokk am nga sañ-sañ ni cotiser wu ma yoonu kenn nekku ci kenn du la ci laal Baye Assane réew mi suñ jàppee ne réew mii nii ci Sénégal benn waay boo xamante ni moom nee na 2012 laataa muy nekk président am na 8 milliards fan la ko jëlee est-ce que ci xaalis est-ce que ci salaire am la dajale déedéet dajalewu ko foofu kon nag kooku tey jii bu jàppee ne ay nit amuñu sañ-sañ ñoom seen parti ñu cotiser dajale cotiser pour doxal seen parti ci wàllu déplacement ci wàllu mobilisation ci wàllu lépp organisation léegi ñu ne amuñ sañ-sañ te moom am na caisse noire 8 milliards moom assemblée nationale am nañ caisse noire ah donc kon kooku nag man dama jàpp ne ñoom ci ay caaxaan la ñuy def ñi ko wax ak ñi leen ko sant ak ñëpp dañuy caaxaan réew na boo fa nekkee nit ñi la jiite di caaxaan fekki leen ci caaxaan yooyu rek nga ànd caaxaan ak ñoom comme ñoom dañuy caaxaan dañuy foye réew ma foye xelu nit ñi dénk nañ leen réew buñ la dénkee réew ngay sos di tappale di leen digloo mënut bu ëllëgee nga sos na def naa lii fekk defoo ko. foog nag gars yi tamit comprendre gis nga état dafa am li nga xamante ne mooy renseignements généraux yoo xamante ne par exemple tey état lépp lu mu bëgg a xam da koy xam mais pour man jaru woon ñuy génn di def li communiqué bu ñu bëggoon gestu xaalis bi fan lay jógee su fekkee ci citoyen sénégalais bi lay jógee dinañ ci xam dara bu baax a baax ndax nag citoyen sénégalais ñi nekk au niveau de diaspora yàgg nañu dajale fii xaalis mooy nekk ci bépp xew-xew boo xamante ne day am Sénégal mais pourquoi tey jii ñu bëgg a posé wu tamit problème boobu dinañ leen ko accepter ñu càmbar loi bi ñu xool parce que bailleurs de fonds yi nga xamante ne ñoo ngi au niveau de l'étranger ñoom li nga xamante ne tey jii mooy am ci yenn réew Afrique yi nga xamante ne loolu lañ seetlu yu mel nii la dañuy ñëw campagne bu jotee wala élection bi waaj a jot ñëw investir ci benn candidat waaye investissement boobu ñuy def nag dañuy xaaraat beneen genre retour kon tey jii bu fekkee constitution Sénégal loi daf ñoo génne benn loi bi nga xamante ne en 1981 ñu ne képp koo xamante ne tey jii da ngay laaj bopp réew mi waruñu la financer waaye financement warul jógee fi nga xamante ne tamit moo nekk bitim réew dinañ leen ko accepter di rafetlu loolu bu baax a baax waaye nag foog mu am benn continuité boo xamante ne wax dëgg yàlla dañ ko war a di débat chaque jour yéegal ko nit ñi ñëpp xam ko parce que loi tamit boo ko tëggee wala tamit am benn genre article il fallait que tamit sénégalais bépp sénégalais mu xam muy lambda bi ak sénégalais mu munta doon waaw parce que tey ji li fi am nii li nga xamante ne tey ji génn nañ ko fi ci communiqué bi franchement parler dina tëj bopp ñenn ñi ci sénégalais dina tëj bopp ñenn ñi ci sénégalais parce que ñenn ñi ci sénégalais dañuy jaaxle li tax ñuy jaaxle moom mooy dañuy ne lii wax dëgg yàlla ñu comprendre dañuy ne dafa contre Sonko dafa lii te alors que ni loi bu ñu tëgg la bu yàgg mais nag continuité bi ci war a am moo ci amuloon franchement parler kon ñun duñu ñaaw loi bi dañ koy rafetlu mais nag na lépp tegu ci yoon tamit ñu bañ a def que ni affaire de parti politique quoi franchement parler foofu moom dinañ ko apprécier quoi waaw. acca kon mbokk yi jërë ngeen jëf ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di gërëm soxi bu joobit bu baax a baax di leen wax ngeen gën a abonné bu baax seen mbégte mooy sunu yitte tey jii lii leen doon waxtaane dégg ngeen askan wi li ñu ci wax kon président Macky Sall bàyyi si xel président Ousmane Sonko bàyyi si xel yéen askan wi it bàyyi leen si xel ngeen jàppalante bu baax a baax jërë ngeen jëf fii nag ku àggale dañ laa gunge ngeen gunge ñu bu baax a baax te xam ne seen mbégte mooy suñu yitte jërë ngeen jëf maa ngi gërëm nag ñi nga xam ne ñi ngi commentaire ku la seetaanut mënut a commentaire lépp lu ngeen commentaire rek baax na jërë ngeen jëf